boo xam ne bii jóge nañ ci bàmmeel yuhsharuna hufaatan ghurran jurradan khashiyatan absaruhum tarhaquhum dhillah la tasma'u illa hamsan ala qa'in safsafin qiyaman 50,000 سنة والشمس على رؤوسهم ظمأ جوع حرارة تغلي البطون وتغلي الأدغمة وتتمزق القلوب وتلتصق الألسنة بالخياشيم وتتكلم الأعضاء يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد bu keroogee suñu borom dana fang jaam ñi dajale leen ci béréb bu tàlli ñaañ ñi tànki neen la ñuy def bu ñu dem néegu góor lañ juddoo woon lañuy génne dañuy rappelé dara du leen wër seen nagu bët mi doo ko gis dañuy xool ci seen wewu tànk toroxtee leen di muur doo dégg lu dul seen tànk yi ni muy tegal ci suuf kaw suuf dox bi ñuy dox àll bi tàlli ñaañ ñi dañuy taxaw juróom ko ci junniy at jant bi ñu xëcc ko ba mu jege seen yuur gi di xet mar wi jànkonteeg ñoom xiif bi jànkonteeg ñoom tàngaay yi di baxal seen yuur gi di baxal seen biir yi seen xol yi xottiku seen lamiñ yi wow ba kale seen ba kole seen biir gémmiñ gi seen cër yi di wax cër bu nekk di wax la mu defoon yow ma tarawnaha bis booba la tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at jigéen ji doon nampal doom tax dana ko sànni dootu ko tal ndax tiit waxta law kullu zaati hamlin hamlaha ku fekkoon nga ëmb da nga watin bis boobu ku seen sa mbokk daw ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw ku seen sa yaay daw ku seen sa baay daw ku seen sa xarit daw ku seen sa dëkkaale daw bu keroogee nit ki buñ ne ko woon sa ndey sa baay sa doom sa soxna sa xarit ak adduna bët ñu dugal leen ci mbugal nga teew nga mucc mu ne waaw waaw yàkkamti ko lool te du ko gëmee sax bu keroogee bis bu nekk jaam bi bu nekk da nga am lu la doy sëkk wa kullun zaahilun dalilun jaazi'un xaadi'un maz'uurun waajibun wa amaamahu al-xusamaa wal mawaazin ku nekk borom xaq yi wër leen ñu teg balance yi teg siraat boo xamee ne bii bërëb bi nga xam ne ci la ñuy àttee bu ñu xamee siraat jaar ci ko ci jigéenu jahannama diggante siraat ak ci jaam ñu toll lëndëm goo xam ne soo ko lambee daj ko lëndëm bu keroogee ngëm ak jub rek mooy doon leeru nit bi nga xam ne mooy leeral kanamam bu keroogee way weddi yàlla yi nga xam ne ñu wax libre penseur mooy ñi nga xam ne amuñu gëmuñu benn diine ak déyit yi nga xam ne yàlla rek lañ gëm waaye gëmuñu benn yonent bu keroogee dañoo al umuq bi ñuy wax lu mel ne baatu gëneen boo xam ne day génn ca safara ñëw di leen cof ni ganaar di sof cofe pertu nit di wan na di gëqi safara naafiq yi ak jullit ñi rekk def jullit ñi gëm ñu yàlla ak naafiq yi nga xam ne dañuy jullee ko woot te gëmuñu dara ñooy def bu keroogee lëndëm googu bu taxawee seen leer bi nga xam ne mooy leeru ngëm yi sax ci xol yi naafiq ñoom seenu leer day dal di fay boo moom la alquran di wax يقول المنافقون للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فاضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يأخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم بئس المصير bu keroogee ba lëndëm googu suñu borom këral ko ci kanamu jaam ñu war ko war ci jaar fa kenn ku nekk sa leeru ngëm ak sa leeru jëf rek ni ci war a jaare naafiq yi nga xam dañ daan julee ko war te gëmuñu dara seenu leer fay ñu daal di seen mbokk yi nga xam ne mi leer nañ ñu naan leen ay yéen xool leen seen xar ndax seen leeri xar kanam yi leeralal ñu fu ñuy jaar naq tamit ñu ne leen dellu leen adduna ngeen sàkk fa leer fan ko su doon sàkkoo xam ngeen ne kooku doy mooy ñaawal nit ndax nit ki dana feebar ba jëkkati loxoom sax du ko mën pour dellu ci adduna moom du xalaat waxuma laa ci dee bañ suul ko ba mu dekki ba taxaw ci sënd ba nga naan ko dellul adduna di sàkku ji ak leer xam ngeen ne ñaawal nit foofu la mën a yem qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran alquran ko wax de dellu leen seen gannaaw ngeen sàkku noor ba mu ko defee fadriba baynahum bi suurin suñu borom daal di doxalee miir bu tal seen diggante ñoom naafiq yi ñu ne ci biir lëndëm gu targa ñu ci def nekk ci leer bi baatuhu fi rahmat miir boobu dana am bunt boo xam ne wet bi féeteeg way gëm ñooñu yërmande yàlla rek fu nekk wa zahiruuna min qibali al azab na féeteeg gaañu te lëndëm goote mooy naafiq ya mbugal la ñu jàkkaar lool yunaaduunahum alam nakun maakum bu boobaa ñu di leen woo diw xanaa bokkuñu woon dëkk ci àdduna ay ngir yàlla dimbali ma xool ma alam nakun maakum yunaaduunahum alam nakun maakum kay qaalu bala kay walaakinnakum fatantum anfusakum yéen a fit naa leen seen bopp wartabtum ngeen sikki sàkk wa gharratkumul amaaniyyu nëbët yi guddi yi war leen hatta jaa amrullaah ba mbirum yàlla ñëw wa gharrakum billaahi al-gharuur warkat bi nga xam ne mooy seytaane war na leen yow ma laa yoxutu minkum fidyatun
tey daal du rançon du dara loo xam ne lii daañu ko jël ci yéen nangu ko ci yéen ngir ngeen di ko jotoo laa yoo xam ne nit wala na leen pour ma ko du naaru safara rek fii moom ci bisu masiiru bu keroogee loolu mooy xew bu keroogee loolu la dana xew daañu nga xam ne suñu borom wërsëg na leen leer yooyu ñuy rawantee ci leer yi la ñuy jéggee siraat noonu la ñuy rawantee siraat bu keroogee boo xam ne nit ñaa ngi soobu sallallahu taala wa sallam mi ngi taxaw ci wetu ndeyjoor gi rabbi sallim rabbi sallim rabbi sallim suñu borom musalal sa jàmm suñu borom musalal sa jàmm malaayika yaa nga taxaw teg beneen boor ba allahumma sallim allahumma sallim allahumma sallim suñu borom musalal jàmm suñu borom musalal jàmm suñu borom musalal jàmm bu keroogee siraat nga xam ne dooninke yi lonk yi nga xam ne yu ñaw yi ñu ngi génn ci biir safara di fëkk jaam ñi di leen lonk di yóbbu ay mbooloo xam nit ku nekk yaa ngi jàll siraat dafa am ay pom maanaam pom bi mu doon dafa am ay diggante yoo xam ne bu ci nekk dañ fa taxaw benn diggante bi nga xam ne kóolute daañu la fay laaj na nga sàmmee si cër yi téye la fa lu yàgg na nga sàmmee si cër yi beneen bi na nga toppatoo mbokk gi beneen bi ci def suñu borom yi mu la digaloon ak yi mu la tere woon na nga ca def moom lañ lañ koy téye bu yàgg da nga jaam boo xam ne daañu ko téye fukki junni at mu naan suñu borom yàggaay bi ana lu tax lu ko waral ci bu ma jëf mu ne ko yàggalu ma la sa jëfe la yàggal nit kon mu ngi bokk ci li gën a jafe li tax mu jafe bi nee na rubba xabrin yu zaat wa saahibuhu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy siyaare ji sa borom nga ca safara nit koo xam ne nit ñi dañ koo xamoon ci jub ak maandu ba wóolu ko dénk ko seen mbir ba mu dee ñuy siyaare ji bàmmeelam te ma nga ca safara ko seet da nga ragal suñu borom boo seetee mbirum bala am mbirum baaxura wala nga seet mbirum bursi da nga ragal yàlla te xam ne jaam amul garantie balaa am ibnu baawar moom bokk na si ñi àndoon ak yonent yàlla Suleymaan bokk na si ñi ko gënoon a jege nit ñi wóolu woon nañ ko ba nga xam ne waxtu mu toogee di waare mat fukki junni nit a koy wër ñi koy déglu si bu ko ñeet daay ñu amee xalima yi pour di bind li muy wax dana mat juróomi junni ñoo xam ne ñii ñëpp dañuy dégg li muy wax rek ci ko bind nga xam ne bu téenee asamaan day jàlloog aras ak kursi yu jàlloog àjjana ak safara dem na ba dellu gannaaw ba weddi yàlla ba bokk ci concours boo xam ne pour wane ne yàlla amul mu jël première moom balaa nuñu baa ora biir siif dafa bàyyi woon doomu aadama yi ngir ragal yàlla dëkk ca àll ba ngir bañ a mooy bañ a sàggan bañ a gis lu mu bëgg liggéeyul lu dul jaamu yàlla la mu mujjee seytaane ko fexeel seytaane fexeem feeg nit ki noon gaa ngi dem ak a dikk mu tegu ci laa taamanu makaayida shaytaani qabla firaaqi ruuhi lil abdaani li annoo waxtal mamaatiyaat yi doomu aadama dana nekk ci yoonu jub ba toll ci sukaraat seytaane ñëw yàqal ko laa qadar laahu wala tuma wala iyaaku billaah big fiif moom seytaan li mu ko fexeele ko demoon fekk benn jànq bu rafet ba doy waar mu daal di koy sadd muy daanu ay rab fu ñu dem rek duñ ko mën a faj ñu ne am na benn jaam ko yàlla bu nekk fële de nañ dem seet ko ba xam bu ñu dikkee ne ko kii ñaanal ko mu ñaanal ko iblis daal di dindi feebar ba mu wér kii de moom moo ko faj bu ñu delloo toujours ñu jekk mu yàgg affaire bi dalati ko ñu indi ko ba mu yàgg nga xam ne daf koy li mu koy dal day jege yoo ñu ne nañ ko bàyyi foofu dégg nga foofu pour daal mu di ko ñaanal ba mu wér yi ci def yëpp mënu mu leen ko nettali xam ngeen ko ba mu ko ëmbalee seytaane ñoom wax nit ñi ne leen kii ngeen di wax ba nangam mu nangam mu dem di ko seet fekk rey na ko ba suul ko seytaane wan leen bàmmeel ba ñu suñu ko gis yooyu yëpp mu doxee ci nag dal di gedd diine ji di naan sàngara di def lu gën a bon ba mujj ci safara nga xam ne que mbirum bala am ak mbirum bir siis yooyu yëpp nag waxtu yi du laaj nga détaillé ko ak na mu demee dëgg waaye li ñu ni xamal rek moo di wóoloo diku taxaw ci kaw ragal ak yaakaar moo tax ñu yow man ankara aqtaaba bil juudi qul lahu misaalan mbirum bir siis aw dëgg na daan lëmu wa man ankara aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum bir siis ci aw dëgg la daan lëmu wa man saaqa anhum bil ulumi fa qul lahu misaalan mbirum bala ama xam-xam jarul damu alquran ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina suñu borom nee na danaa taxawal yonent yi ma yónni woon ci nit ñi laaj leen na ngeen doxale seen yonent ñi ñu yónnee woon ci ñoom itam daañu leen laaj na ngeen teeroo gan yooyu ñu yónni woon ci ñoom ànd na ngeen jëf leen te ñoom bu ko roogee si man saqulat muwaazinahu fa ulaa'ika humul muflihuun képp koo xam ne say balance yiw diis na yaa bokk ci way texee nii koo xam ne say balance dafa woyof nag sa balance ay diis yaa dugg ci musiba yaa perte
bu keroogee bis boobu la tooñkat bi di mat baaraamam aka neexoon ma topp yoon aka neexoon diw du ma xaritoog moom aka neexoon du ma ko xam sax dugal na ma ci musiba mu gën a bon ndax wa man yaxshu an zikri rahmani suñu borom ne nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin képp koo xam ne wan nga gannaaw turu yàlla daanu la booleeg seytaane soo xam ne day lëkkoog yow ba faw boo lekkee mu ngi lekk ànd ak yow ànd ci li ngay lekk boo naanee mu ngi ànd ak yow naan di jax-jaxal sa xol boo dee jëf mu ngi ànd ak yow di jëf di yàq sa jëf di ñaaj suñu borom ne képp koo xam ne kii jaay nga leer jëndee ko lëndëm wala nga jaay adduna jëlee ko jéemal jaay sa alaxira jëndee ko adduna da nga réccu réccu bi xat kon doomu aadama di dafa war a xam ay waajibaatam fexe ko dox yépp mu appliqué ko dam waree jigéen ñi nañu yar seen doom yu ndaw yi daañu leen ko laaj ëllëg de nañ leen xamal yoon yu jub nañ soxal ci ñoom jikko yu rafet li ñu war a wattandiku li ñu war a bàyyi fi ñu war a dem fi ñu war a kii ba ma nga xamee ne seen bàyyi ak fi nañ ci ñoom it jël seen wàll kon bokk na ci war di seet ñi ngay àndal seet ñi ngay toogal te nee na jamono di dara jërul ko ci jamono bi mu paase defuloo dara ab perte lay waral bu ëllëgee nit ki war na fu mu toll sax ay sas yi muy sax boppam bis bu ne danaa def nangami salaatu ala nabi rawatina jigéen moom salaatu ala nabi ci ñëpp la baax waaye ci moom la rawati ndax salaatu ala nabi buñ fi toogoon di lim li muy jëriñ doomu aadama ba jant bi so duñ wax genn wàllaat bi duñ wax sax dixième bi kon jigéen di nekk war nga am sa turus te farlu ci salaatu ala nabi wala astaghfirullah al azim waaye sànq sa dund ci dara day waral perte ëllëg te day waral rëccu dégg nga kon nit ñi waa fuñ toll war nañu di xamlu ak di déglu lu baax di tudd yàlla di xalaat te ñu xam lu nañu jullee ni ko sharia diglee ak ni ko xaqiqa diglee te jëf gi ñuy jëf ñu jiital sa yéene jëf gi mu doon ndax yéene rek a tekku te ñuy wattandiku xalaat yu bon yi di wattandiku déglu seytaane yi nga xam ne dañuy sànq nit te ñu fab seen mbir jébbal ko yàlla wakkilu ci moom boole toroxlu te di ko ñaan ñàkk a waru ak ñàkk a texi te ñu bari yërmande waxtaan leen yërmande ba tàyyi te jullit bu nekk na suturaal mbokk jullitam ndax suñu borom nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne man satara ala mu'minin awratahu satara allahu awratahu yawmal qiyaamah képp ku suturaal jullit ñaaw teefam suñu borom dina la suturaal yawmal qiyaam te ñaaw teef yëpp naka noonu sopp képp koo xam ne nitu yàlla la wala képp koo xam ne jaam bu ragal yàlla la ngir ëllëg kenn xamul kala taleeram mu kala yóbbu àjjana kenn xamul fu barke nekk itam ndax boo dee koo gis xeeb ko mën nga nga xam ne moom la yàlla dagaloon kat kii moo lay fàttali ñu bokk ca ña nga xeeb ñu xañ la barkeem te sopp ngir yàlla loo am doole la sopp nit dara taxul lu dul ngir yàlla mbokkoom nit def ko mbokk sa dara taxul wala xaritoom si dara taxul lu dul ngir yàlla lu fekkee ëllëg la bokk na ci li nga xam ne njëriñam bari na taxajul ci àdduna te du yem ci àdduna rek xaq yi bari na bor yi ñu fayul bari na te loolu lépp lu ci nekk day téye nit yawmal xiyaam ci jéggi siraat waaye saabiqu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin ni ko suñu borom waxee na ngeen njëkkante njëggaluk suñu borom ak àjjana ji nga xam ne dafa yaatu ba gën a baraw asamaan yeeg suuf yi na ngeen xëccoo loolu aussi taalib fëleet naaf sil mutanaafisuuna gannaaw nit ki buggul moroomum nii ëpp ko alal ëpp ko am gën koo tedd ci adduna kon nag na muy nangoo nit ki ëpp ko yërmande yàlla ëllëg ëpp ko teraanga ëllëg ëpp ko sutura ëllëg ëpp ko barke ëllëg ëpp ko daraje ëllëg ëpp ko njëgal ëllëg gën koo kawe kër ci àjjana te xam ngeen ne àjjana am na ci ñoo xam ne li àjjana yi neex bu ñu dee seeni moroom dañuy seen ñi ñuy séenoo guddi wi ci guddi ci asamaan si noonu leen seeni moroom di tiime noonu la leen di ëppee daraja noonu lañ leen di séenoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na bés way ñàkk ñi wut ku ñu délégué délégation bi ñu leen bu ñu demee lu muy wax yonent bi ne ko way ñàkk ñi leen ko wax bu ngeen demee ni leen yonent bi way ñàkk ñeenu yónni ne leen ñi yàlla jox wërsëg day yóbbu nañu ñu àdduna ak àllaaxira ndax ñeenu gën a xéewlu ci àdduna te buñ dee jaamu yàlla yëpp bu ñu dee aji ñeenu bi dàq aji dañuy buñ góorgóorloo ba aj benn yoon ñu aj fukki yoon boo xamee ne bii l'islam soxla na ñu yëkkati suñu alal di ci def buñ joxee dërëm ñu joxe fukk bu ñuy xare ji ñu jënd ay gànnaay seen asak bi ñuy génne ci seen alal di ko jox miskin yi lépp xéewal la ba lim xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne yëpp nit daf ci def alalam ñun nag moo ngi ni loolu lépp mënuñu ci dara te nag bu loolu wi itam li ci def ñoom ñu na ci yem bu ñu julli dañuy julli
muy woor ñuy woor lépp lu muy def ñu di ko def bu ñuy tudd yàlla ñu di ko def kon daje nañ ñu bañ demee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne yéen ñii way ñàkk ñu yónni dama leen di yónni waat yéen itam ca way ñàkk ne bu ngeen demee ne leen yéen ci ñàkk ci am bu ñu bokkee ñëw ca bisu pëng ba yomal xiyam way ñàkk ñi nga xam ne buñ leen xisaab daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki xat borom alal yu bari yi nekk ci xisaab buñ bokkee dugg àjjana way am ñi bu ñu dee séenu way ñàkk ñi dañuy teen ni ñuy gisee biddew yi guddi ci asamaan bu ñu bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar aji am ji dana ko wax fukki yoon wala téeméeri yoon soog a yem leeg aji ñàkk di ko wax benn yoon ngeen xam ne kon lu nekk suñu borom def na ci xéewal li am solo rek mooy jullit bi ngëmam rek ndax wóor na la ne ci ragal yàlla dëgg benn pepp atom ci jëfam buñ ko peesee mooy gën a diis ay angaari ki ragalewul noonu yàlla ndax dañu ne nit ki bu jublu woon ci suñu borom ñeen fukki at du def dara lu dul jaamu yàlla ak xalam ko ak xam ko ak jege ko waxtu wu geesu woon gannaawam lu mat genn wàllu fraction seconde rek dellu si li ko faat ci fraction seconde boobu moo ëpp li ñu weesu woon yëpp ndax yàlla nañ ko gën a jegee rek sa jëf gën a rëy ba nga xam ne nit dana dem ba buy nelaw kii jaamu yàlla kii nelaw rek ëpp ko tuyaaba kon nag yàlla nañ ko gën a jegee rek na la sa mbir bi gën a yëkkati koo sa jaamu yàlla di gën a foor sa xol bi gën a set yàlla di la gën a xamal secret yi ba nga xam ne boo taxawalee di julli da ngay jàlloog secret yi yëpp da nga daje nit ci mbedd mi nga daal di xam kii nitu àjjana la wala nitu safara nga daal di xam nit kii ñaata fana ko desee ci dund ci adduna wala ñaata at wala ñaata weer yooyu yëpp suñu borom dina ko wuññil ay jaan yu mu wóolu xamal leen ko mu di lu xam ne lii lu leer a leer la ku ko xam doo ci sikk sàkk gën mi tam nag dogal ndax lépp lu am yàllaa ko dogal amul dara loo xam ne dana am ci nguur gi benn pepp suuf bu rannu fi mu newoon tegi ci kaw beneen budul nu yàlla nam mën a ko te programme yi woon na bis ba muy am ak la koy def lu mu mën a doon rek kon gëm ak te yàlla bokk na ci li nga xam ne mooy gën a am solo ci ngëm mooy di si gën a dëgër doomu aadama nag jaam am na mayaaxil yoo xam ne seet weesoo ko lu yàgg-yàgg seytaane mën na jax-jaxal xolam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha taala tajaawaz an ummati maa waswasat bihi suduruha maa lam taamal bihi aw tatkallam xadiisun muttafaqun alayhi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom azza wa jalla ci yërmandeem bi bari ji jéggal ne jullit ñi tëpp sikk wala jax-jaxal wala jiixi jaaxa ju dugg ci seen xol ci lu ñaaw feeg jëfewuñ ko wala waxuñu ko feeg jëfewuñ ko wala waxuñu ko rek suñu borom jéggal na loo ko jëlee nañ ci limaam Abu Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn kuy judd lu dul yaa ngi juddoo ci fatra mooy mu mel ne bol boobu ñu tooyal ba mu nekk pat nga xam ne mën nga koo tabax mu nekk nag mën nga koo tabax mu nekk xaj mën nga koo tabax mu nekk mbaam wala mu nekk sax nam la nekk rek mu ne nag kon ndeyam ak baayam ak ñi koy yar ak milieu bi mu nekk ñoo koy def majoos ñoo koy def nasaraan ñoo koy def yawut waaye moom mu nga juddoo ci fatra ñu ngi mi ngi mel ne li nga xam ne bàyyi ma doom bi mu jur bu juddoo day mat sëkk bu làggee wala bëjënam dam wala bëñam dam ñu ñee ko ci def waaye yàlla bindee woo ko woon noonu doomu aadama nag teraangam ëllëg mu ngi aju ci kam kàttan kam coonoom rek tey comme coonoom ak muñam rek waa rabu la siyaay li lam waat radu ila dunya ma al xayaat walaw suwayatan faqat li amalu saalihatan tanfa'u man stahzanu ñi fi jógee dee nekk àllaaxira bu ñu leen yeewoon tey laaj leen bu ñu gën a bëgg dañ naan dellu adduna ndax ñu mën a julli sax ñaar rakka wala ñu mën a tudd yàlla wala lu ñu gën a mu nekk kon yow miy dund fi mu nekk li def ci sa dund profité ci nga jëf ju baax bala nga koy rëccu ëllëg mu ne jot fu noo bu dit do noyyi mu mel ne toru jamaa bi ëpp valeur ci adduna mën nga cee am lu ëpp adduna ak àllaaxira maanaam boo ko jaamoon yàlla wala nga tudd ko yàlla boo ko wëccee nag ci neen rek te defuloo ko sax ci mooy waaye noyyi nga ko ci neen perte nga bu rëy rawatina nag boo ko defee ci lu naqari yàlla wala maa uyi ci seenu laa biir ñu tegtal nit ñi wax xamal leen li bon lépp li ñu war a wattandiku xamal leen li baax laa biir leen ci li nga xam ne dana tax seenu dund am solo seenu dund barkeel ba dund rëy ci seenu dund bu ëllëgee mu ni
من وإن قرأت وقت السوق بسملة 10 وصلتها بلفظ حوقلة خرجت من كل ذنوب يا فتى في يوم مولدك فيما ثبت وقتها خمنا جلد سبب نفي ngay wax bismillahir rahmanir rahim fukki yoon tek ci la hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim da nga genn ci sa bakkar ba mel ni nga xamne non la bis bala sa yaay jule nga ñaké won bakkar bu ko defé bu yem ci lool wa anta yadfa idan rabbul ala ismi ma'satina bab min bala sun borom dana la fermel juroom ñaar fukki bunti bala ak ñaar yakunu adnaha bizamu ulama wa barakun ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom sëkkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana bu ba dëgga di ko yuwakkilul malik min xiina ma asbaxta ma kulli malak yastaxfiruuna laka li leelika ba xaddasoo xeyrul waraa wa xibaar yow mi xam ne di nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillah rahmaan rahim teg ci astaxfirullah hawla wala quwwata illa billahi al-azim suñu borom dana la boolee juróom ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ toll di la balool di la sàmm ba jant bi sopp noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom ni wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante jinne yi kiiraay luy ñiir ba duñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana fa toroxal ci sa kanam te dëng la musal ci ay pexem ak ci léppam mu ni ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dina la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim mucc ayu malaayika yooyu waaye su ma yudxilu sabiyu fi maktabin yaktubuhu al-ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarin fa taalamu wa raatibu daabati ma basmala bépp boo xam ne yaa ngi yëg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga ba ñu jéggi ba ngay àgg daañu ne ci bindal yi woo xam ne daañu la ko joxe yomal xiyaam natt ko ba mu fees dell toog benn béréb wéet delloo sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf moo ëpp doole jaamu at moo ëpp njëriñ ëpp ko tuyaaba pepp xardal pepp bi gën a tuuti ci lu génne ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf moo ëpp doole julli téeméeri rakka yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ni waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeent yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad ngam àgg ñetti yoon baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeent yoon astaghfirullah al-azim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badri tam ba mu jeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ni képp koo xam ne kii sarxa nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amee xaq ñëpp fay leen mu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ni koo xam ne kii génn nga àjjana ba moom ko mu leew la guddi gooy nelaw nga def ko xam nga yooyu yëpp yoo am njëriñ la bokk na ci farlu te enregistré ngeen ko fexee am bànn yi di ko déglu dana am njëriñ dina leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu mu xëyee teg ci bëtam delloo si boppam waxtu gontee noonu wala mu sàkk ñetti waxtu ci bis bi dana tax a farlu sàkkal sa bopp aw sàkk moo xam salaatu ala nabi nangam yoon la am lu mën a toll nga sàkk jamono yoo xam ne da nga koy def bokk na ci lii xet li nit bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane bokk na ci lii tee mu lap ci àdduna ndax àdduna kat géej la ñu bari lap nañ ci te duñu am ku leen soqali mu ni sarax lu am doole la bu ñu nee sarax bari nañu taxaw taxawaayu sarax waxtu woo saraxee da nga xam ne yàlla rek a tax waxuma nag nit ki nga xam ne li sarax di jëriñ rek ko tax a saraxe mooy yow mii kat da nga am jàngoro joo xam ne da nga bëgg mu wér tax la saraxe suñu borom mën na wéral jàngoro ja waaye doo am yoolu sarax ndax yàlla taxul nga jëf kon seetlaloo li la tax a jëf mooy sa njëriñal bopp da ngay def sama bëgg at mi wala da ngay xëccoo dara bëgg koo jëw ngay sàkk sarax loolaa la tax a saraxe yàlla mën na laa defam loola wala mu fanqal la leneen loo xam ne lii moo la ëpp njëriñ ci yow waaye kat tuyaa bay sarax ba mat doo ko am ndax yàlla taxul
waaye nag bu fekkee ne dangaa saraxe yëkkati ngir ci sa alal bi la lew ngir yàlla suñu borom dina la wattu ci balaa benn sarax rek dana fekk deewin wu ñaaw juróom-ñaar fukki yoon te kii saraxakat bu yomal xiyaamee ni ñu ko faral di waxe ñetti ker doo nga am buñ xamee xëcc ci jant bi ba muy bëgg a laal bopp yi ñetti ker rek a am li wax alhamdulilah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonent bi saaba yee ci seelu keruk aras malaayika yi ca nekk doomu aadama bu nekk sa keruk sarax li nga saraxe rek ca keram ngay seelu keroogee bala ñu àtte dundeet yi ca ker googu ngay seelu kon sarax mat nay bari dana laabal sa alal ji nga am dana yaatal sa wërsëg te dana ci def barke te dana woyofal sa xisaab bu yomal xiyaamee yomal kër bi dana diisal itam sa balance yi ñuy peese si jëf-jëf te booy jéggi saar itam dana ko woyofal gaawal la dana yëkkati sa daraja te dana la jox ngërëmal yàlla te dana jàqal iblis te dana yokk jëf yi nga jëfoon itam dana ko ful kon am na solo ñaari rakka yu julli ci waxtu yoor dana taxaw taxawaayu sarax lépp lu sarax di jëriñ kon dana ko jëriñ naka noonu maanu diggante ñaari nit ñëw àtte ñu ci yow nga àtte dëgg wala nga ñëw ci tooñ nga wax ko ni mu demee wala ñaar ñi nga yemale leen ci li nga xam ne ñoo ci yem xàq nga yemale ko loolu it taxawaayu sarax lay taxaw naka noonu digle lu baax ak tere lu bon taxawaayu sarax lay tax lépp loo xam ne itam jël nga ko ci alal ci sa alal joxe ko ngir sàmm sa der moo xam ci bu fi jógee dana la yàq wala dana la ñaaw boo ko joxul nga yëkkati ko jox ko loolee nga ko jox taxaw da taxawaayu sarax ulama yi wax nañ ko naka noonu fekk luy lor nit ci yoon wi moo xam dégg yu jame la wala dëgg ni fakk la wala lu mu doon nga dindi ko taxawaayu sarax la naka noonu gumba goo xam ne da nga koo teg ci yoon wala nga jàpp ci yatam womat ko taxawaayu sarax la naka noonu képp koo xam ne ci jullit la wala ku gëm la nga xamal ko lu baax ñëwel bu mu yëgul nga ñëw xamal ko mu bég loolu itam taxawaayu sarax lay taxaw ak di nuyoo ak moom waxtaan ak moom tuuti bañ a nuyoo rek dal di dem nangam mu ne nangam nga dem naka noonu ngay nuyoo sa mbokkum jullit nga ree nga muuñ lu am tuyaaba la neenu waxtu ñaari jullit saa fonte di nuyoo téeméeri yiw la sa borom di bind ci gën a rafetal kanamam ci gën a ree gën a neex te rek moom mooy jël juróom-ñeent fukkee ca def ca def fukkee ca def ci njëkkee nuyoo bi ñu jox ko ko kon nga nuyu sa mbokk jullit muuñ lu bari tuyaaba la te dana taxaw taxawaayu sarax ba noppi am na leneen lu ci nekk loo xam ne nekkul ci sarax naka noonu mu am lu baax nga dem ndokkeel ko naka noonu dara daal nga dem defal ko naka noonu xam lu koy jëriñ nga tegtal ko naka noonu mu am aajo nga dimbali ko ci ñaanal ko moo xam teew na moo xam teewul nga fàttali ko ñaanal ko naka noonu itam jéggaluñ ko diw nga fàttali ko yàlla na ko suñu borom jéggal yàlla na ma nga tàmbalee ci sa bopp nag ndax dañu ne ngay tàmbalee ci sa bopp booy ñaan wala ngay joxe tàmbalee ci sa bopp sa njaboot soog a dem ci sa xarit ak jàmbur yi suñu borom tabaraka wa taala wax na ci xadis al qudsi yonente salaat ni mu ko waxee ne yataqarrabu ilayya laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya xadis ba nag mu ngi tàmbalee ci sama jaam mënu la def dara ngir gën maa jege di ma jege jegeñ lu gën a foor def li ma ko sant bàyyi li ma ko tere waaye sama jaam dana ma jéem a jege ba ma sopp ko bu ma ko soppee doon ko nekk ko beneen riwaaya bi nag bu ma ko soppee damay nekk noppam ya muy déggee di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxe di loxoom ya muy jëfe comme doomu aadama dana jaamu boromam ba boromam sopp ko ba di noppam ya muy déggee loolu bu ñu ko seetee ci taarixul islam daanu ko gis Seydina Omar bisu àjjuma muy julli juma taxaw ci min bar kaw min bar bi di xutba ba mu yàgg mu daal ne yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala bi nga xamee ne xutba na ba julli bay génn Sidna Ali dogale ko radiyallahu anhuma ne ko waaw li nga doon wax bi nga xutba lu mu doon mu ne ah dégg nga ko mu ne ko waaw ñi ci jàkk ñëpp dégg nañ ko mu ne ko man daal saariya ci saxaaba yi la bokkoon dafa demoon ci réew yu sori jëg gi yor alal di bari di ñëw yorul ngànnaay yu bay waaju xeex ab lël nag boo xam ne buñ dajee ñoom lor leen nangu lañ amee woon Sidina Omar naan ko yaa saariyatul jabala teggil ba ma nee bul daje maanaam bañ a daje ñoom jaaril ndale Sidina Omar mi ngi ko waxee ci Madinatu Munawwara saariya mu nga ci bilaadu Faris nga xam ne diggante bi mat na juróom-ñeent téeméeri kilomètre saariya dégg na baatu Sidina Omar nga xam ne kon li suñu borom ne sama jaam dana ma jegeñ lu ba ma nekk noppam yi muy déggee ni nga xamee ne seytaane mën na koo soppi koo ay melo yu bari malaayika mën koo soppi koo melo yu bari suñu borom may na leen ko
tegtal bi wa seete Ibris Cheikh Abdul Aziz Dabba bu ngi nettali fi nga xamee ne Abdullahi al-Barnawi yi mi nga xam ne moo ko daanaka moo ko tërbiya ndax bu mu commencé fatx bi moo ko doon xettali jóge ci réew mu sori ñëw fekk ci ko fa doon na ko nattu bi nga xamee ne dem na ba àgg ci maqaamu mu kawe mu gis ne shérif yi day yàlla daf leen a xiir ci mbirum misaaw muy nattu nag Cheikh Abdul Aziz ba xam ndax dana mucc ci loolu wala loolu mën na koo gàllankoor mu ngi ko wacc ca kër gu sori mu soppaliku jigéen ju rafet ba doy waar dal di koy dogale ko ne ko man day dama am soxla ci yow dama bëgg nu taxaw waxtaan tuuti di ko jéem a jengloo di ko fitnaal nee na soo boutique yëpp dal di yëngu ma dal di daw dem ci beneen trottoir ba bi ma àgg ci trottoir bi fekk ndaw si taxawati ci sama kanam di ma waxati yu demee noonu ma tiitaat dal di dawati dem ci beneen béréb ba muy juróom-ñeenti béréb yëpp bu ci nekk bi ma àgg fekk ko fa mu taxaw di ma noonu bi nga xamee ne nag dem naa ba nga xam ne xaal bi dugg na ba may bëggee ñoox pour nit ñi daje fi dox sama digganteeg moom mu dal di soppiku nekk Abdullahi al-Barnawi dal di reene ko dama la doon natt rek ba xam noo demee ci mbir moomu ndax dara loolu mën na la yàqal wala déedéet nga xam ne kon loolu xadis bi suñu borom ci boppam wax ne sama jaam bi dara ma jegeñu ba ma bëgg ko bu ma ko bëggee nekk noppam ya muy dégg bëtam ya muy gise lamiñam ma muy waxe loxoom ya muy jëfe bu ma ñaanee ma may ko su musloo ci man ma musal ko mu ne amul lenn loo xam daa ko def di ci hésité lu dul bu may jël ruuxuk sama xarit bi nga xam ne dafa bañ dee te bëgguma lu ko metti wala lu ko naqari may jël ruuxam gi ndànk ndax bañ lu ko metti loolu doomu mooy li nga xam ne dinaa ko def di ci hésité mooy ma taraddadtu li shay'in ana faa'iluhu taraddudi an nafsi al-mu'mini yakrahu al-mawta wa ana akrahu masaa'atahu ba xadis ba jeex ñu xam ne kon sopp lu suñu borom ak jege ko lépp lu koy may jaam war na ko xam kon nag ñu yemale foofu exposé bi bu fekkee ne am na ay laaj ñu jublu ci bu fekkee ne waxtu wi demul ba sori ba jeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillah jërëjëf soxna si sa laaj bi daal sedd na xol dalal na it xel ndax dëgg jël naa solo jullit bi nga am ba gis lu ñaaw lu daj réew mi tey lore te nit ñi gisuñu ko wala boog mel nañ ñu ko yëgul nga yëg ko mu itteel la bëgg a yëkkati ko nii ñaareel bi courage bi nga am ba taxaw fi wax ko ndax yàqu-yàqu bu rëy la ñu ko daan waxee rek communauté islamique
dafa doon lu sell ñoom rek ba muy ñoom rek kenn raxu leen lu ci bokkul dugg ci yëpp dañ koo xamul woon ba ci réew mi nu nekk sax ba fi tubaab bi notagul ba indi fi ay aada yoo xam ne seen aaday bopp ñoom seen bopp la fële jëlee naa ne góor daawul jox loxo jigéen jigéen jox lu ko góor waaye jigéen ak jigéen sax daawuñu joxante loxo ndax loolu sax lislaam santaane wu ko jigéen ak jigéen sax ñu joxante loxo lislaam santaane wu ko rawatina nag jigéen ak góor xam naa ne góor bii fekk jigéen toog ñu njëkk ko tàllal loxoom ku yàqu la ku feebar la ku mat a yar la feebaru xol bi ma doon wax am na si ñoo xam ne sax ñi ngi koy def xamuñu ne aay na ndax dañoo gis mu daj adduna maatale ñëpp ànd ci te lu bon moom bu dajoon adduna bépp du tax mu baax du tax saxit mbonaay ga wàññiku déedéet day gën a bon rek ndax na mu gën a nekkee aada ba koo xam ne bu ñëwul woon aada moom dana ci génn dootu ci mën a génn ndax li muy aada ndax benn tënk bi nga wax ki ñëw fekkale ci mbooloo ngay jigéen mu sànni diineem fële sànni jomam fële sànni faydaam fële sànni fullaam fële te fullaak fayda mooy li nga xam ne mooy sa diine di sa aada aada yi keneen ak meloo keneen tax nga fab ko sànni ndax woyofal sa boppa xeeb sa boppa di ko roy ba di ko roy ci la gën a bon waxoon naa ko keroog ba cité Molière fi muy waxee naan quand sur quelqu'un on prétend se régler c'est dans le bon côté qu'il lui faut ressembler boo dee roy nit seetal li gën ci moom waaye di ko roy naan damay ñandoo ni muy ñandoo di xaastandikoo ni muy xaastandikoo ndox ngoog bu ñu muccet la roy it kay ndax lislaam ku ci nekk amatoo looy roy feneen ndax li baax lépp ci la nekk te lépp lu bon sori na ko te lu baax lenn génn ko kon amula leneen looy jéggi feneen waaye nag boo muccet lu bay roy nga roy bokk la ca baax xëy na sax yaa ko gisul woon ci lislaam sax xam-xama ci agul wala kenn lu leen ko leeral waaye la ngay roy fee nga gis ko mu baax lislaam a ca jiitu nam koy defee gën la cay dikk gën nam la ko santee gën ci ngay gën a mate ci lañ lay gën a wegee ci la ñuy xam ne nit ku xam boppam nga ku yëg boppam nga koo xam ne kii xam na la mu doon te xam na li mu doonee gën la keneen doon mu jàpp li mu am fulle ak fayda jàpp li mu doon te bañ ko foye kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen ji toog mu ne ko jëbb loxoom def na jëf ju ñaaw xanaa xam nañ ne malaayka yi raw cinéaste yi te dañ lay filmé moo raw caméra bii xepp bët sax ndegam caméra bee koy jàpp ak ci malaaka te waxtu wooy dee film boobu bépp day jaaraat ci sa kanam di nga tolloo ci sukuraat góor ak jigéen ñu joxante loxo nee ñu loxo ba dagg ga ca war dagg ga ca gën te loxo buy dugg safara la nag loolu lu ma ta ragal la réew mi nag am na sax ñoo xam ne ñu ngi def lu dul noonu waaye boo ko seetee tooguñu kenn leen waxul dara kenn leen waxul dara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax di tere lu bon wala danaa fab ñi